waaw bisu xoolal te fu ma nekk télé ñëpp a ngi may seetaan waaw ñëpp a ngi lay seetaan waaw bëgg nga xam may kan yor nga sama numéro suba man naa la may match bi boo demee ba jommi ba tiit oo ma dugg la bal waa léegi yow sànq ba ma lay woo tax jëloo bi mooy lan woo naa la jëloo bisu ngoone woo na la jëloo bisu woo na ma léegi laa coupé bisu sama téléphone laa yor woon sa direct bi lañ ma envoyé na ma Adamo mu ngi wax ci yow sa kanam gu taaj garaawul ngay mel ne jetlin waaw sa bët yu génn waxal lu la sa neex tëstan yu dugg looy wax dama ne la oh Sénégal dina dóor Angleterre suba ci kattanu yàlla ak mbaaxam 1-0 bu loolu amul ma xàcc bu ñu la woowee looy wax say lex ni ay mbuus looy wax lan ngay wax max bi 3-1 la te bu ma waxee fi mu féete billahi lasi la ilaha illa mu xam ne xam naa ko yaa fi waxoon 3-1 waxal ci loolu kenn amu ci ngor ana 3-1 yi kenn amu ci kóllëre ana waxuñu la kóllëre ngor ana 3-1 yi nga naan kóllëre booy seetaan émission da ngay xool émission dama ne la ana 3-1 yi dinaa Afrique mon Afrique Afrique des fièvres guerriers Afrique sentiment grand-mère au bord de son fleuve lu wenten sa dëjëw ndey dëgg waaw Angleterre ñu mën ci football Angleterre ñu mën ci doole waaye saraxa mën loolu dëgg gis naa sarax bi lan mooy sarax dëgg mën naa remplacer ndel bi déet ay nel nga waxoon dëgg dama koy remplacer looy remplacer nel dama koy changer dëgg dama neli changer neli dëgg looy changer dana sarax yi dëgg waaw dëkk bi yëpp nañ ko pom coupe bi day jël nangam fii nii nan saraxe ruy nan saraxe nangam nan saraxe ay kii maafe nu koy saraxee koy sarax maafe di duur rek dana door Angleterre dem quart de finale te buñ fa demee inshallah bu soobee yàlla France la ne am dëkk bi moo bari bokkaale waay wax moo bëri lu neex waay wax bari bokkaale suñu sañoon Sénégal yi gañe waaye yàlla dogal na ci la muy dogal ne Angleterre day dóor Sénégal ñetti bi ci benn kon baax na Sénégal benn bi lay am kon nag yéen a ko déggandoo noonu suñu xaayam ne na Sénégal Angleterre da koy dóor 3-1 te Angleterre ci biir biir mi am na ci biir boo xam ne corner lay doon maa la ci xamalaale loolu nga dégg bu doon ko fen ñu def na nii Sénégal rek la na ko ñëpp yëg nag mais 1 but la wallahi man benn but laa gis ku dàq duul Sénégalais gisuma ko ba xirante bi ma bëgg waa France ak waa États-Unis ñoo maanu